mbokk yi su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngabou Xam-Xam TV da ngeen di abonné bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngabou Xam-Xam TV. auzu billahi mina seytaani rajim wa min kulli man lam yuhibbani min rijaali wa nisaa'i wa inni uhiisuha bika wa surriyataha min seytaani rajim rabbi auzu bika min hamasaati sayaatiin wa auzu bika rabbi an yaxduruun rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli wajahal lisaani wa qalbi saakirayka mahan hindal mamaati mahal imaani yallaahu sadid lisaani nawwir janaani safi amaani wasid baraayi wa kun mi sallana min sharri hasadin ma sharri famin wa sarrin ayni yallaahu wa sarri sihrin wa sarri xalqi insihimu mah jinnihim wa sawaati summi yallaahu wa kun amaami wa kun xalfi wa kun wasati wa fi yami lissimaali ya rajaayikuni baabal hidaayati mixlaaqal xawaayati mixtaaxat diraayati yaasal xalqi min wasani la nabluwannakum li saabirina ahasiba naasi li kaasibina bokk julli di bokk taalibe yi noo ngi leen di nuyu te di leen siyaara te di leen ndokkeel fas yéene del siwaat ak yéen ci seen yóbbali bis bi ki leen koy amal di seen bokk seen xarit Serigne Mbacke Lo Xasaayid Ngabou di ñëw rek ci fi ñu tolloon ci jaar-jaari Serigne bi yéen jéggalu démb nag li tax déggoo leen ñu dañoo amoon sunu maam bu wàññeeku ñu nekkoon fa di ñaan ngeen ñaanalal ñu ko yéen ñëpp mi ngi tudd Serigne Djili Lo ngeen yéeneel ñu ko ak ñaan ko man rek nga defalal ñu ko Fatiha bu sell ak fukki Lixlaas ak benn yéene ko yool bi ak tëjee ko salaatu ala nabi looloo tax démb déggoo leen yóbbulu bis bi mbokk yi ba tey ci jaar-jaari Serigne bi mata bàyyi xel nag ci fi ñu tolloon ci biñ dikkee ba yegg si fii nga xam ne mooy Daaru Salaam googu nag nga xam ne fi lañ yegg si woon yamoon ci foofu nag fi lañ fas yéene incha allah rabbi taxalaa tey tàmbalee sunu waxtaanu tey moom Daaru Salaam googu nag daa doon dëkk bi nga xam ne mooy dëkk bi sëriñ bi njëkk a sosal ko boppam nga xam ne diglewut ñu sos ko waaye moom moo ko sosal boppam muy Daaru Salaam moo tax Daaru Salaam doon dëkk bu bari njariñ doon dëkk boo xam ne dëkkub nangu ñaan la waaye doon dëkk boo xam ne dëkk bu màndi alxuraan it moom Daaru Salaam moomu nag bi ko sëriñ bi sancee ci 1884 yàlla suñ boroom wërsëgal ko ndax am na yoo xam ne nag duma ko mën di indi ndax yooyu day tax waxtaan wi day gën a gudd doonte ne indi gi léeg-léeg dana am solo waaye léeg-léegi indi li gën a doon farata rek da ci ëpp solo nga xam ne sëriñ bi am na ak njabootam lu jiitu muy sëriñ Modou Moustapha ak sëriñ Fallou am na ñu ko jiitu waaye daal njaboot gi nga xam ne ñoo ñëw toog la ca jiitu mooy bi mu sancee Daaru Salaam la ko sun borom wërsëgale loolu nga xam ne sëriñ Modou Moustapha fa la gënee jamono sëriñ Fallou fa la gënee jamono waaye ginnaaw ba fa sëriñ bi nekkee sancoon ko ci 1884 fa la sëriñ bi nekk 85 86 87 87 googu nag nga xam ne Daaru Salaam daanaka sëñ bi ñetti at jàpp ñeenti at la fa def daal di fay bàyyi ko nag ñëw ci dëkkam bu tedd bii nga xam ne mooy Touba waaye lu jiitu loolu nag sëriñ bi muy nekk Daaru Salaam teewuti daana def ay xalwatu sëriñ bi daana jóge Daaru Salaam googu na meng ci àllub Touba bi ay fan dellusiwaat def na ko ay yoon am na boo xam ne it dem na fi ñuy wax dégg fetto foofu nag mi ngi nekk ci côté Sexaw ga ci penku Touba ci Sexaw ga ci penku bi noonu jàpp Sexaw ga nag côté dégg boobu mi ngi nekk côté Daaru Rahman bu Sëñ Abdu borom dër bi boor boobu sëriñ bi dem na fa ay yoon waaye it dellusiwaat na Daaru Salaam it daal di dugg nag ci àllub Touba bi am na yoon boo xam ne nag bi mu demee doxin wa yàgg fa lool xam ne daanaka am na lu man ñaari semaine day jàpp ñett semaine te gisuñu ko xamuñu ci moom dara ci la mag ñi jug nag doon ko wër moom sëriñ bi waaye boole ci mu doon fukki nit ak juróom-ñeent ñoo xam ne ñëpp dañoo jugoon
do aajo ñuy indi tur yi doon ko wër ndax buñ bëggee indi tur yi rek ak lenn lu ci ne dana gën a gudd doon ko wër moom sëriñ bi waaye ci lañ ko wër waaye nag mag ñi boobu buñ daan dox di dem di wër dañuy def fu ñu jaar rek dañuy damm dara ci ngeer yi ndax bu ñuy dëpp xam fi ñu jaaroon bala ñoo réer waaye noonu lañ ko toppoo di ko wër di wër ba yegg si fi nga xam ne moom la ñuy wax mbal nga xam ne ab déeg la muy déeg bu mag bu rëy bu nekkoon foofu ci Touba xam naa mbal nag ku ko xamul mooy fi dend ak kër Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Mahmoudan ak kër Serigne Moustapha moom sëñ Massamba jaar ci côté kër sëñ Alaaji moom sëñ Mahmoudan diggante boobu noonu côté kër sëñ Cheikh Fattako Diop nga xam ne soo xoolee diggante boobu noonu ci fi ñuy wax guy siyaare foofu noonu mooy mbal waaye nag mbal yaatu na lool ndax déeg bu rëy la woon bi ñu yegsee foofu ci lañ gis benn pël bu tudd Buubu Ja ci lañ wax ak moom laaj ko melal ko daal meloonu sëriñ bi ndax gisu ko fi mu xamal leen ne leen am na bépp bu nekk ca seen kanam bu ngeen doxee lu war a jege ab kilomètre am na niil jamono boobu nag ñoom li ci ëpp ci niil lañ daan tegtaloo bu ngeen doxee lu jege niil wala lu ko mat am na bëgg gu mag gu nekk ca biir xurwa déggoon naa ko mu yëngu ci boor yooyu noonu waaye yemu ca mu mujj ànd ak ñoom di leen ko joxañ bi mu demee ba gis béb ga joxañ leen béb ga daal di wàññeeku moom yeggale am sàmmam mu daal di dem waaye nag nañu bàyyi xel ne àllub Tuubaa bi àll la boo xam ne dafa bëri woon ay gaynde ay njaay àll mboolem ndong ment yëpp ñu ngi woon ci biir àllub Tuubaa bi nekk fa waaye biir àllub Tuubaa boobu nag sëriñ bi mu demee ba nga xamee ne mag ñi yegsi nañ ci moom biñ ko gisee rek dañoo toog bi kilifa gi noppee ci ne leen yëglu ñu daal di jege si mu wax ak ñoom ne leen barab bi nga xam ne moom laa doon ñaan sama borom doon ko wër day bu yàgg ba léegi sama borom wan na ma ko mooy fii ma toog daal leen di jox ndigal nag ne nañ dem Daaru Salaam jëli mboolem matuwaay yi fa war a am yëpp ñu indi ko fas yéene koo gor nga xam ne loolu nag mi ngi am ci 1887 muy sancub Touba loolu mi ngi am ci 1887 ci la sëriñ bi sanc Touba 1887 googu nag bëri na ay xew-xew yu bëree bëri ak i kéemtaan yu yéeme ak i xarbaax yoo xam ne sëriñ bi wane na ko foofu noonu ci ron bépp googu noonu bokk na ci njaay àll woo xam ne nettali yooyu siiw na lool waaye yooyu sax du aajo ñu koy indi nañu jàll rek ci yeneen yi ndax njëkkanteeg waxtu wi ndax dana jël lu bëree bëri kon ci waxtaan yi ba niñ ko bëggee woon sax mën nañ ko ni banaami waaye daal njaay àll boobu bi nga xamee ne doon na dàq li ñuy wax ak lëg ba mu daw wala burut ak lëg daal doon ak kéwal waaye nettali yi ma faral di dégg yu ci bëri nee nañ ak lëg la dàq bam na jasañ ci ku tedd ki nee na njaay àll gi taxaw di xool sëriñ bi di xool lëg gi nee na wax nañ ne li mu wàkkante mooy dafa wàkkanteeg sëriñ bi ndax dafa wàkkanteeg ñoom moom njaay àll bi dafa wàkkanteeg lëg gi xamal ko ne ko day tey da yow dong laa yéene woon a xewloo te xam naa ne kii nga laqatu du tas yaakaar nee na lëg gi xamal ko daan na ko laqatu naa ci laqatukaay bi ki nga xam ne ku laqatu ci moom raw nga nee nañ ko tedd ki loolu moom moo ko nettali te bi mu ko waxee nee dafa muuñ bi mu koy nettali mag ñi nee nañ dafa muuñ nee na li ko ci gën a yee mooy sunu borom sàmm gu mu sàmm pàkk bi wagar ko barab bi ba nga xam ne ñoom ñooñu di ndong mbent yi ñoom xam nañ loolu ci sëriñ bi kon nga xam ne la mu waxoon tubaab bi ca ba mu ñëwee njaareem day daal di feeñ foofu ndax tubaab bi xam naa dinañ ci ñëw ca kanam dafa fekk mu yoral ab xaju boppam bi mu dikkee ba jub sëriñ bi xaj bi nekk di xaw tubaab bi wax ak moom mu të sëriñ bi fott su ko joxañ ko xalima gi xaj bi ne lemu daal di toog lemu jël bopp bi dugal ko ci ron tànk yi tubaab bi wax sëriñ bi ne ko lan moo tax man xaj bii ma moomal ko sama bopp
di ko yar ma wax ak moom ba sonn waxu mënumaa dégg yow nga wax ak moom rek mu daal di nopp ci la ko sëriñ bi ne ko Ahmadu day mbooleem lu yàlla bind xam na moom mooy kan daan ne doomi aadama képp moo ko umpale te niroo ko bind moo tax allahu akbar mu doon lu wér nag te niroo ko bind rek moo tax doomi aadama moo ginne suñu borom def leen ñu doon ñaari ndijji bopp yi ñaari ndijji bopp mooy ñoo xam ne moom dañoo dëgër bopp man nga leen a wanuk dëgg ñoo xam ne léegi dëgg la ñu fetteerlu lànk nga xam ne bi loolu amee sëriñ bi day fekk mag ñooñu bi ñuy ñëw indaale nañ ay xéewal yooyu noonu ci la jël sànni ko njaay àll booba mu daal di koy jël daal di woon ginnaaw xam ne kon la mu waxoon ne kii du tas yaakaar loola feeñ na ci jataay ba sëriñ bi rek bi mu sancee Touba ci 1887 kon loolu dana mat a bàyyi xel dëkk boo xam ne bañ koy sanc lépp fa ne woon ci mboolem ndong bent yi lépp fa ne woon ñu dem ba tey jii nii yow pour nga gis fa dara ndox suuf sax pour nga gis ko Touba jafe ne wala jiit kon nga xam ne kon mbirum sunu borom noonu lay mel sëriñ bi nag bi mu sancee Touba ci 1887 ci la joxe ndigal ñu sanc daaru manaan ci la joxe ndigal ñu sanc daarul minan ci la joxe ndigal ñu sanc fii ñuy wax daaru rahman muy daaru naar muy fii kër Sëriñ Suhaybu ci la joxe ndigal it ñu sanc daarul xuddus nag fi la sëriñ bi nag nekkoon nag lu ëpp doon baagante kër gu mag gi nga xam ne moom la ñu defaroon muy fii jumaa ji nekk mu doon kër goo xam ne gudde woon na lu jege téeméeri mètre doon kër gu yaatu woon lool am na ñu ko xayma ci juróom-ñett fukki mètre am na ñu ko xayma ci ñaar téeméeri mètre yu manqué waaye daal lu mën a xew daal kër ga moom kër gu rëy la woon gu mag goo xam ne guddoon na lool rawatina nag ci diggante Saalum beeg gànnaar bi nag ci la gënoon a gudde ndax mboolem li wër wurumu jumaa ji lépp ci biir kër gi la bokkoon waaye fii nga xam ne mooy kër Sëriñ Saaliw ak fii ñuy wax Xaynu Rahmati fii kër Sëriñ Saaliw gi yem noonu sës ci wetu Xaynu Rahmati loolu lépp ci biir kër sëriñ bi la bokkoon nga xam ne xay googu bokk na ci daanaka dafa nekkoon ci digg kër gi xay googu nekk ci kër Sëriñ Saaliw bokk na ci li nekkoon ci digg kër gi kon nga xam ne loolu rek ku ko xayma xool nag da nga xam ndax kër gi kon yaatuwaay bi ndax ëppoon na téeméeri mètre kon da ngay gis ne kon daanaka jege woon na ñaar téeméeri mètre wala mu ëpp ko waaw kon kër gi yaatu woon na lool histoire nag du yëpp ay àndandoo waaleykum salaam yëpp ay àndandoo tolloo kon loolu it da ci mat a bàyyi xel waaye moom sëriñ bi nag bi mu sancee Touba teewul fi la nekk ñu ngi fa nekk 1887 88 89 90 91 92 ba 93 nga xam ne juróom-ñaari at la def Touba moom sëriñ bi juróom-ñaari at Daaru Salaam maa ngi fa am ñeenti at yu manqué tuuti waaye bu dee Touba ñu ngi fa am juróom-ñaari at yu mat sëkk nga xam ne bi mu sancee Touba nag ci 1887 nekk fa waaye di baagante ci këram yooyu noonu naar yi daan ñëw daan ko gane si mu leen daan dalal kër googu nga xam ne mooy fi ñuy wax Daaru Kaskari yooyu yëpp danañ ci ñëw ci biir waxtaan yi ginnaaw bu sëriñ bi jógee ci géej gi ba ñibbisi nga xam ne bu dalalee naar yi fa la leen mboolem xéewal yi fekk fa lay dem it di fa wéet ak ñoom ak di nekk Daarul Xuddoos googu nag fa la nekk doon fa dugg xalwatu doon ñaan digganteem ak boroomam waaye rawatina digganteem ak yonent bi ba yàlla sunu borom na xamal ko ne ko li muy ñaan yàlla nangu na ko waaye nag lenn lu ci nekk dafa am ak pay kon nag fay gi jot na waaye mbir mi it nga xam ne loolu kat bi mu amee sëriñ bi dafa dalal ñi nga xam ne mooy naar yi waaye nag bi nga xamee ne alayhi salaatu wasalaam feeñu na ko fa ay yoon moom sëriñ bi wakkanteeg moom mu xamal ko nag ne ko sa dëkk bii kat yàlla sunu borom sange na ko
te lii nga bëgg nag moom feeg yaa ngi fi benn natt du la fi fekk si comme que sange nga ko nag faaw da ngay génn dëkk bi. allahu akbar wala leen nit ki li nga gën a bëgg ñu ne la da nga koy wan gannaaw kon nag nga gis ne borom xam-xam yi ñuy wax dañ ne yàlla bu lay jox da lay jox li nga gën a bëgg nga téye sa ndeyjoor mu jël li nga gën a bañ jox la nga téye sa càmmoñ boo muñee li nga gën a bañ mën a téye li nga gën a bëgg soo munta muñ nag mu ne nga ñàkk doo ñaar yëpp. sëriñ bi alayhi salaatu wasalaam xamal ko nag ne ko faaw nag sa dëkk bii kat sange nga ko nga xam ne ci la sëriñ bi nag dogu ci génn Touba mën a dem fi ñuy wax Mbàkke Bari Jolof nga xam ne foofu ay maamam ñoo ko sancoon muy maam maaram waaye moom sëriñ bi nag bi nga xamee ne loolu laataa mu koy def nag waxtaan na ceeg mbokkam ma sëriñ Mbàkke Buso ginnaaw bi mu ci waxtaanee ak mbokkam ma sëriñ Mbàkke Buso moom it mu rafetlu ko lool xam na ne sëriñ bi moom du jiyoog boroomam te lépp loo xam ne xalaat na ko ngir bëgg koo def rek lu ko yàlla digal la waaye bi mu ko waxee it mu rafetlu ko lool sëriñ bi jox ko ndigal na ko balaa kenn di ko fekk Mbàkke Bari Jolof nag na fekk ne sëriñ Mbàkke Buso moom mi nga xam ne sëriñ bi wax na ko mu nekk ci dëkk foofu noonu nga xam ne mooy Gédé na ci am ndigalam ba noppi doog ko mën a fekk si foofu waaye sëriñ bi nga xamee ne sanc na Touba mboolem taalibeem yëpp da leen a joxoon ndigal ñu dëkk wër ko muy maam Cheikh Ibrahima Fall nga xam ne ci année boobu mu sancee Touba 1887 ci la ko yàlla sunu boroom wërsëgale sëriñ Baara nga xam ne mooy leer gi njëkk a feeñ Touba ci njabootuk sëriñ bi moom sëriñ Baara bi mu dikkee nag mu ne leen indaale na mbooleem lu ngeen doon sàkk rek gan gi ñëw indaale na ko muy sëriñ Ibrahima Sarr Njaañ moom mi ngi mu dëkkaloo ko ci wetu Saalum bi dëkkaloo maam Cheikh Ibrahima Fall ci saw bi sëriñ Abdourahmane mu dëkkaloo ko ci wetu Saalum gi kenn ku ci ne rek ak ci mag ñi fam la dëkkaloo ñoom ñëpp nag ñu dëkk nag wër ko moom ko tedd ki moom sëriñ bi waaye nag ci sëriñ bi ginnaaw ba nga xamee ne alayhi salaatu wasalaam ñëw na wàkkanteeg moom ci xamal ko ne ko faaw nga génn Touba teewutit boobu it tubaab bi it mi ngi def ay pexeem ndax booba gis na ne sëriñ bi kat isolé wu na waaye ku jóge ci biir dëkk yi dem dëkk ci barab boo xam ne amatu yoon amul ndox amul dara ci jamono booba kooku daanaka moom du mën a jaxasoog nit ñi ba di leen yàqal dara waaye teewutit ruuxalekat yi gis ne saa su ne mbooloo mi ngi gën a yaatu te gis nañ ne kat sëriñ bi jóge na Mbàkke Kajoor ñëw Mbàkke mbooloo mi gën a bëri mu jóge Mbàkke Kajoor ñëw Daaru Salaam mbooloo mi gën a bëri mu jóge Daaru Salaam rafaate la dëkk ba rakkam ak mboolem taalibe yi jébbaloo woon Daaru Salaam yëpp mu rafaatal leen teewut ñëw Touba mbooloo mi gën a bëri loolu nag ñi nga xam ne ay ruuxale kaj lan loolu seeni xol mënu koo muñ ci lañ tàmbali nag dox ci diggante sëriñ bi ak tubaab bi di leen ruuxale moo tax sëriñ bi benn at rek la def Touba biñ muy 1887 1888 tubaab bi tàmbalee jaaxle nag ak jaxase yi nga xam ne yëpp ñu ngi koy wax di ko duural sëriñ bi ci ay wax yoo xam ne dara du ca dëgg ci la merlee nag moom mi nga xam ne moo doonoon amir bi nekkoon ci Ndar tàmbali nag di def ay gëstu nag ak di wut ay renseigné ñëw ci sëriñ bi muy Merlin daal di def benn rapport woo nag mboolem sëriñ sépp ngir lan ñu wuy si ko ñëw fekk ko foofu nga xam ne mooy Ndar nga xam ne Merlin rapport am boobu mi ngi ko defoon ci 1888 nga xam ne sëriñ bi dafa sanc Touba 1887 1888 Merlin def rapport di woolu sëriñ si waaye buñ ne laa sëriñ si nag mooy lem Afrique occidentale bi yëpp ci lañ Sénégal Mauritanie Guinée Bissau Guinée Conakry Mali Niger ba Côte d'Ivoire réew yooyu yëpp Burkina Faso Togo Bénin réew yooyu yëpp mboolem koo xam ne taxawoon nga di woote dara jëm ci wàllu ak Algérie yooyu yëpp ci lañ bokkoon mu doon 84 marabu yoo xam ne yëpp dañ leen a convoqué woon waaye wax nañ ne ña nga xam ne ñoo fa teewoon ñëpp 28 lañ ñoo fa jotoon a teew wala
bu dul 28 daal di 32 ci ña nga xam ne ñëpp ñoo fi teewoon ci diggante réew yooyu ma tudd kilifa yi nga xam ne ñoo fa bàyyi ko woon ñëpp wuy si tubaab bi. waaye bi mu wootee teewul ñi ngi ñëw di wuy si sëriñ bi biñ dellusiwaatee ci 1889 taxul nag sëñ bi ñëpp wuy jee taxul sëñ bi dem wuy ji ndax sëñ bi tubaab bi def na rapport woolu leen sëriñ bi toog na lu mat juróom-benni at doog a wuy ji juróom-benni at kon loolu yàgg na waaye nag boobu amutoon ndigalul dem 1889 nag ñuy def enquête ci sëriñ bi nan la tooge lu muy waaj lan la bëgg lan mooy ay mbiram biñ demaatee ba 1889 ci mois de sulet maanaam sulet ci lañ amal seen waxtaan di yónnee nag sëriñ bi nag ay leetar ngir mu wuy si leen nga xam ne def nañ enquête ci sëriñ bi ba yeggal seen enquête waaye nag yemuñu ca ñu tàmbali di bind moom Merlin di bind ay leetar di ko jox ndaw yi ngir ñu koy indi sëriñ bi waaye mboolem leetar yi mu daan joxe yépp nag ngir ñu indi ko sëriñ bi leetar yi daanaka benn yegsi wu ci ndax loolu lañ jubloon ndaw yi dañ leen a jox leetar yi ngir ñu indi ko sëriñ bi waaye duñ ko indi ngir lañ yéene woon mooy tubaab bi mer daal di ñëw raaf Tuuba raaf mboolem sëriñ bi ak i taalibeem ndax lan ñu gis ne kon dañ koo woolu mu war leen a wuy si te wuy si wu leen loolu lañ yéene woon kon ngeen gis ne ay pexe yàgg na te àdduna ku suux rek say bokk ñoo la suuxal waaye àdduna ku réussite ku ne rek say bokk ñoo la jàppale kon loolu des na ko ci jàngate bu baax a baax kon yooyu yëpp am na fi ci 1887 1888 1889 1889 nag lettre yi moom dafa meloon na mbàccum gerte bëri lool waaye benn du yegsi waaw di def ay lettre rek ngir di ko yët sëriñ bi ngir mu wuy si di yónnee sëriñ bi ay lettre waaw ginnaaw bi nag am na ci lettre boo xam ne rëcc na yegsi waaye boobu bi ko sëriñ bi jotee it amul ndigalul dem waaye sëriñ bi it nekk ca la mu nekk rek ci digganteem ak boromam ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu demee nag ba yàlla dogal mu def xalwatu ci Daaru Xuddoos ci la gis na nag ci 1893 kon kun yónnee ne la nga wuy si ci 1888 1889 ñu def benn enquête ci yow ba def seenub rapport waaye yemuñu ca ci ba tey 1800 mois de sulet ci 1889 boobu ñu yónnee waat la ay lettres yu bëree bëri taxul sëriñ bi wuy ji ba 1893 sëriñ bi nag ci lay doog a bàyyi ko Touba dem ca yéen Jolof kon xam naa foofu astaghfirullah dem Mbàkke Baari Jolof kon foofu xam naa dana mat a yem ba beneen yoon ñu ñëw feñ ci yemoon ñu yeggale ko incha allah lu ci jub ñu sant ko yàlla lu ci dëgg ngeen jéggal ko te xam ne matatu doomi aadama la seen mbokk la seen xarit sëriñ Mbàkke Lo Xasaayid Ngaabu di wax li borom xam-xam yi baax wax li kulli jawaabin kabwa wa li kulli alimin hafwa wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu